bayit yi sëriñ bi da ciy wax wàccuwaayu gàmmu ak njariñ li nga xam ne dundal gàmmu am na ko. mu wax ne mawliduhu mu'asamu mubarakun muhtaramu ta'simuhu yan'atimu ala sawi taqaddumi. bisub gane àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu màggal la fa sun borom, lu bari barke la te it lu ñu warmaal la. kon nag di ko màggal ci anam giñ ko war a màggale lu war la ci mboolem kilifa diine yépp ngeen njaboot yi man di leen ci roy. taxsimu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muasimi. màggal gane àdduna ak yonent bi ci anam giñ ko war a defee bokk na ci li muy jëriñ mooy dañuy wommat ba tàbbal ñu aljanna, te it képp ku koy def te di ko sellal dina ko yokki xéewal ci zaahir ak ci baatin. faman yu'asi mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu qada fatariman wa asimi. képp kuy màggal gane àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na xam ne bu ëllëgee kenn du ko xisaab, maanaam ay jëfam kenn du ko natt, waaye buy dem rek di tabbi aljanna. kon yow jullit bi na nga koy màggal te di ko warmaal. faman yu'assi mawlida xayril baraaya ahmada faka shahiidin shahida badran bi xayri waxami. képp kuy màggal gane àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ëllëgee yowmal xiyaam dana mel ne ku xeexoon badar ci ay daraja. fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi xayri sharafi walaw bi qadri tiraami fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral waral mufaami. képp koo xam ne jël na alalam def ko ci gàmmu ngir màggal bis bi te yàqul nag ci alal ja lum néew néewit donte benn dërëm la na xam ne bu yéene ja sellee bu ëllëgee lam koy jural mooy dana mel ne ku fekke woon xareb xunayn muñ ca tartar ya fekk xareb badar ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir taxawal diine. faman yu'assi mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu xadaa inda al-hisaabi al-mufhimi. képp koo xam ne yaa ngi màggal gane àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga xam ne bu ëllëgee yowmal xiyaam kenn du la xisaab, maanaam say jëf deesu ko natt, waaye booy dem rek di tàbbi aljanna. bis boobu nga xam ne tartariya dana metti te dana tiis. fa kullu man xad xadara mawlida afdalil wara mu'assiman mubassira bi shukrin aw lahami fa innahu xad satira bima yudimu al-bushara wala yulaaqi darara yawma ijtimaa'i al-umami. mu wax ne képp koo xam ne it teewee na bisub gàmm màggal ko dem ca mbooloo ma fañ koy màggale mu bëggal leen ci aw ñam, moo xam ñam wu saf suukar la wala ñam wu saf xorom, te yéen a ja sell na xam ne loola day dana ca jëlee mbég mu sax dàq, te suñ borom dana ko musal ci ay lor ak i tiis bu ëllëgee yowmal xiyaam, bis bi nga xam ne ci lay dajale mboolem xeet yépp. mu wax ne képp ku faman taaman hayya liman lahu qad qara mubajjilan faqabba'a xayraati ahli al-imami. képp ku waajal aw ñam yóbbu ko ca fa mbooloo ma di dajee di fa màggal guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga xam ne day loola jëlee nga ca yiw woo xam ne yiw la woo xam ne du jeex mukk, te it foo ko natt rek weesu na ko. mu wax ne